وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08 di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp à travers toutes nos différentes plateformes rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay bàyyi xel macha allah kilifa gu mag gi oustaz macha allah di boroom xam-xam wax fa dëgg yàlla di kenn ci réew mi di koo xam ni saa yu réew mi amee tolluwaay ci wàllu diine moo xam ci wàllu jamono wax fa dëgg yàlla dañ koy seet si taataan xalaatam ci diine taataan it xam-xamam ci diine taataan it xalaatam ci réew mi oustaz maa ngi lay nuyu la bàyyi nga nuyoon teg soppe yi. baax na ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal ci daraja sallallahu alayhi wa sallam. macha allah di la baalu xaq bu baax a baax ci koor gi nu jëm macha allah di indil mbégte sénégalais yi ci njàngale mi wax fa dëgg yàlla saa su ne ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal wér ak gudd fan macha allah sénégalais yëpp unanimité ñoom ñëpp ku ci ne day inquiété wu ci sa état de santé day di la ñaanal aussi yàlla nga fi yàgg lool te gën a wér amin ya rabbal alamin macha allah oustaz bu nu duggee ci jamono ji ku ne xam na ni nag bu fekkoon weeru koor bu duggee dan naan woor wàcc waaye jamono ji nag añ wàcc lan toll ndax yàggatul dara insha allahu taala fii léeg jeudi wala vendredi rek mën nañu woor tey koor lan mooy atteem ci diine. waaw xam nga koor moom ci ponk lislaam la bokk ponk lislaam koor ci la bokk aj ci la bokk asaka ci la bokk loolu mooy koor kon bëri na doole gannaaw ci ponk lislaam la bokk kenn mënu ko bàyyi muy ponk boo xam ni itam bala nga ko woor dangay xaar ba ñu gis weer wi itam pour ñu gis ko suumoo li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi woor leen bu ngeen ko gisee bu ngeen ko gisul itam ngeen bàyyi ba am fanweeri fan koor yi tege it noonu la kon koor ponk bu am solo la ci lislaam yàlla bëgg nag ñu di ko woor wax ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tuflahoon ak turhamoon ñaar yëpp baax na am na ñu leen jiitoon daan ko woor koor gi di ko woor koor dama ko bëggee kon yéen itam da ngeen woor ni ma ko bëggee waxtaan mu ne kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum turhamoon kon na koor ponk la ci lislaam ponk bu bari doole boo xam ne itam ko képp ko xam ne saxal nga ne koor war na ñu nga wooroo ñu ne la yow doo woor ñu ne man xam naa ne daa war waaye dama woor li ne rey ñetti fan lañ lay may rey la kon xam nga lu ñuy rey nit moom foor na waaw koor dañ ciy rey nit ki xam ne dafa war waaye lànk na ne du ko def dañ koy may ñetti fan su tuubee baax na bu tuubul ñu rey ko voilà kon nag ponk bu bari doole la kon nañ ko bokk woor rek ni ko lislaam bëggee. macha allah nan ko bokk woor li ko lislaam bëggee yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin mu mel na Sénégal nag dañoo am tendance ñii duñu woorandoo duñu départandoo ñii dañuy gis tey ñii duñu gis tey te mu mel na chaque at loolu tamit daf ñuy dal lan mooy problème bi ak lan moo war a nekk saafara bi. xam nga li war a nekk saafara bi leen la rek ku gis weer wi wooral rek waaw xam nga problème bi ñu am mooy problème mu tariix dañu am dafa am ñoo xam ne buñ gisoon weer wi sax duñu woor tànk seen sëriñ ñoo leen woor leen xam nga loolu mooy problème bi loolu nag tànk dañul duñ nekk benn il faut ñu bàyyi wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu
mooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp ti bu leen teqale ko li yàlla bëgg nañ ci mooy li yàlla bañ ñu bàyyi ko loolu mooy tax nit ñi mën a nekk benn waaye bu fekkee ñii dañ ne man de bu ma gisoon weer bi sax du ma taxaw woor fekk di wóorul ah xam nga ne loolu dem neexul waaw ko defee rek li ci am solo mooy ku gis wooral man de ku gis wax ma woor man nag laa wax xaw ma kenn man ku gis wax ma woor su ma gisee dinaa woor incha allahu taala waaw. léegi dafa am ñoo xam ne dañ naan diw doyuma su ma waxee duma doy est-ce que tamit ñooñu dañuy fi nu ne l'islam da koy nangu wala. diw doyuma comment. comme maanaam bu fekkee jik xaw ma ko. diw moo génn rek ñu weer wi feeñ. xam nga koor nag dafa métti. balaa ko kenn def lu ne danga ko laaj lu ne danga ko dugg koor a métti rek waaye loolu lépp ay wax la rek waaye diw ko wax duma woor man diw lay déglu bu diw waxee ma woor loolu ay waxi caaxaan la rek dañ ne la ne su ko ñaar ñu maandu gisee wooral su ko mbooloo gisee wooral suñ gisee weeri wooral waaw dañ koo gis mu ne fàng nañ woor mbooloo ñoo dem dikk ne gis nañ weer wi dañoo demoon ca tool yi waaye dañoo demoon ci àll ba ñëw gis nañ weer wi wooral su ñaar ñu maandu gisee weer wi wooral kon jeex na lii la yonent bi wax te yonent bi la yàlla yónni ci koor ki yàlla yónni nag ah li mu wax la ñuy def mu tegaat ci ni suumu li ru'yati bu weer wi feeñee rek woor leen kon kay jeex na su weer wi feeñee nañu woor su feeñu nag ñu toog ba mu feeñ ñu woor voilà waaye nag diw doyuma nangam ñi ko gis ñan la tijaan la ñu ne wax ngeen ne kon danaa woor waaw ko gis kan ne murid la man ne du ma woor loolu du wax xam nga dafa am sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan wax ne bu leen jaawale seen masala tariqa ak seen masala sharia masala tariqa moo di li tariqa bi moom tënku ci masala sharia mooy li sharia bi moom tënku ci koor ko sharia la koor sharia la julli sharia la aj màkka sharia la natt asaka sharia la baat seedi sharia la yëpp sharia la yoonu tarixa nekku ci sharia rek moo tax gannaaw nit ñi nag dafa am ñoo xam ne xamuñ loolu ñoom daal ñoom jigéen lañu rek ñu am jëkkër xamuñ seen jëkkër am nañ jëkkër xamuñ seen jëkkër rek Sénégal bu ñu miin saa su ne bu weeru koor jubee wax fa dëgg yàlla rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lan dañu gëm ay damay tàggatoo dañu gëm maanaam tey bu fekkee da nga am copain nga ni weeru koor bi kat dama bëgg a sellal waaye avant muy dugg ci weeru koor bi wax fa dëgg yàlla damay tàggatoo ak moom ba noppi ñu soogay duggaale ak moom ci weeru koor est-ce que tamit weeru koor bi jaroon naka tamit. xam nga damay tàggatoo yépp dañuy njaalo ngay wax dañ naan weeru koor wi balaa ñëw nañ njaalo ba pare def suñu bon yi ñu war a def yëpp su weeru koor demee ñu nekk ci sellal suñ demee ba weeru koor wi jeex itam loolu la ñuy def donc loolu amul ci charia mooy li ma la wax rek charia dafa am yoon weeru koor bu jotee wooral lu bon bàyyi ko bàyyi lu bon lu bon kenn waru koo def dañ ko war a bàyyi waaye naa def lu bon tàggoo ko weer wi naa def lu bon gunge ko weer wi loolu du wax lu bon kenn du ko def parce que xamoo da nga dem di da ngay def lu baax parce que moo gën def lu bon wooral ngir yàlla koril ngir yàlla rek la waaye damay def lu bon tàggoo ko weer wi damay def lu bon gunge ko weer wi loolu lépp ay caaxaan la rek nit ki dafa war a góorlu woor weeru koor nga xam ne yàlla ko santaane xam nga lu yàlla santaane dafa dañ ko war a fonk yàlla moo santaane ñu koor kon nañ fonk koor gi waaye santaane koor ba pare ñu mel nit ko santaane alors man de tey sama waay booy tey damay arrêté man waaw man daal tey mënumaa woor waaw tey dama ko yëgul
koor gi feeñ na yëguma ko ti boo ko yëgul weeri feeñ nga dem ba 10 heures nga teg sa ndékki ak lépp bëgg a ndékki dégg ni ci rajo bi ñu ne weer wee feeñ na baal leen ñàq noonu ngay ubbee ndékki la bàyyi ko waaye sa xelan ci yàlla yàlla nga fi di yàlla ngay seet da ngay teg ndékki li fële bu ndogu jotee nga ndogu ko wala nga jox xale yi ñu lekk ko waaw bu fekkee gëm nga yàlla bu fekkee yàlla ngay wooral su fekkee ne sa bopp ngay wooral nag yaa xam ti wooral sa bopp amul njëriñ wooral sa bopp tardement la retard la yàqu-yàqu bu métti la da ngay wooral yàlla waaw soo tegoon sa ndékki ba bëgg a ndékki dégg ñu naan baal leen ñàq weeri kat feeñ na démb dogal arrêteel doonte ndékki woon lekkoo dara du tee da ngay fay da ngay woor weer woowu da ngay woor bés boobu da ngay jàpp bés boobu doo lekk doo naan ba jant bi so waaye du tee da nga koy fay bañ a fay yëfu yàlla la du yëfu nit yëfu yàlla la waaw kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum turhamun xoolal yow nga wéet ak sa néeg ubbi sa congélateur fekk ca ginaar yuñ toog yi ba mu ñor fekk ca pomme fekk ca banana fekk ca mandarin fekk ca lépp fekk sa bopp yow rek yaa fa ne maanaam nga caa lekk ko pare fomp bu dee nit ngay wooral waaye yàlla ngay wooral te alimun bi zaati sudur yàlla xam na li ci xol yi xel yi nga bàyyi ko fa moo tax mu ne la'allakum turhamuna waaw mën naa am ñu yërëm leen ci kaw ba ñu wanee gannaaw loola ti soxla ko wan gannaaw loola ti bëgg ko wan gannaaw loola ti seen xel ne ci waaye ñu xam ne yàllaa leen ëpp doole ñu bàyyi ko fa loolu ragal yàlla la waaye nag la'allakum tattaquuna mën na am ngeen ragal yàlla parce que loolu ragal yàlla la moo tax nga bàyyi ko fa macha allah ragal yàlla la moo tax ngeen bàyyi ko fa tey kan moo war a woor ak kan moo warut a woor ki war a woor mooy mukallaf moom la woor war mukallaf ko am fukki at ak juróom-ñett na woor wala boobu mu gis deretu réglam na woor bu gisee mbërëgam na woor wala mu sax karaw yi poqataan na woor wala mu sax karaw naq na woor yii bu mu ci doon na woor xale bu ndaw bi na woor waru ko bu wooree fu mu jëm xale bi tuuti woor waru ko waaye ki nga xam ne mu ngi jub fukki at ak juróom-ñett nag di ko jub ko mën naa woor pour mu entraîner xam nga ñu ngay gis mag ñoo xam ne du ñu woor mukk dañ naan man daal koor manuma ko man daal damay lele damay wut saako dugub wala saako ceeb ma di lele waaw parce que man manuma ko waxuñ loolu ñi nga xam ne ñooy lele mooy ñi màgget ba mënatuñoo woor wala ñi feebar ba mënatuñoo woor nga xam ne feebar bi moom du wér waaye bu dee wér sax da ngay bàyyi ba wér nga doo ko fay da ngay bàyyi ba wér doo ko fay bañ a fay waay koor yàllaa ko moom lu yàlla digle la da nga koy fay waaw gis nga boo dofoon tey 100 ans yàlla def nga wér da ngay fay 100 weeru koor yëpp da nga koy tegle wala tegle rek fayal yëpp da nga ko fay daal islam la islam la demee noonu islam moo demee noonu mais kon dof bi bu xamee loolu est-ce que dana nangoo wér ku nangu la wér yaa ko laay ko xanaa keneen waaye ko dof kay xam nga da nga wér da nga ñaan yàlla wér waaye pour wax dañ laa wax noonu rek ne la ni nit ki lu ko mën a arrivé su loola dañee day fay waaye bu fekkee nag du luy wér kon da ngay teg saako ceeb bis bu jant bi sooyee nga natt 2 kilo ak liibar joxe bàyyi ba subaati ba jant bi sooyee nga natt 2 kilo ak liibar joxe parce que 2 kilo liibar yi moo remplace sa koor gi di koor jant bi soo lañ koy dog moo tax jant bi soo nga koy doxe ba ngay bàyyi ba jant bi soo
ndax moo remplacer koor gi nga doog a natt ñaari kilo liibar joxe. déedéet xaalis dafa am coow xaalis am na ñu ne dagan am na ñu ne daganoon kon bàyyil daa maa yuri bu ko ilaa maa la yuri waaw waaye du amul coow ceeb amul coow bi ñëpp dëppoo koy amul coow kooku moom jëlal boobu waaye bi nga xam ne weerante am na ci bëgg lu yomb ba tax ñu di koy def jël 100 francs 200 francs 300 francs ak ñi nga xam dañoo bëgg xaalis rek bëgg ñu di leen ko jox loolu rek la waaye nag bi nga xam ni daal dëppoon nañ ci ñëpp ànd ci mooy dugub wala ceeb nañ jël boobu man de boobu laa xam waaw. tey boobu la ñu xam mu mel na aussi bu fekkee dañoo bëgg woor wax fa dëgg yàlla am na yi nga xam ni woor charte la ci biir koor gi wala mooy faratay koor ba xam mën gënu ci digal rek. faratay koor moom def li ko liñ santaane rek waaw def liñ santaane rek wooral daal koor gi bul ko jàppee xiif ak mar ak tufli foo tollu tufli foo tolluy nelaw foo tolluy ëbbali bul ko jàppee noonu jàppee ko woor rek muy jaamu yàlla rek nga moytu lépp lu ñu tere lépp lu ñu la tere nga moytu ko lépp lu dagan nga def ko waaye lépp lu ñu tere nga bàyyi ko ba jant bi so nga doog a def nag li ñu la tere woon li tere woon mooy sa jabar mooy lekk mooy naan yooyu lañ la tere nga def ko waaw waaye yi nga xam ni dagan na nag mu ngi noonu man nga koo def bu jant bi soo waaye bu jant bi soowul bu ko def waaw moo tax mu ne bëgg nañu teel a dog bu jant bi sooyee nga gaaw dog waaye nag naan man daal tey maruma bañ a dog sa koor loolu baaxul sib nañu loolu waaw dañoo bëgg ba même boo maru sax nga jéem a dog koor gi rek waaw waaw même boo marul jéemal dog koor gi mu mel na bari na it yoo xam ne nit ñi dañuy laajte ba xam day yàq koor lu ci mel ne wax fa dëgg yàlla wàccu est-ce que day yàq koor wala. wàccu ci condition la yàqee koor boo wàccoo wàccu mi am lu génnaat am lu delluwaat la delluwaat yàq sa koor waaw la delluwaat mu ngi mel ni nga lekk mu ngi mel ni nga lekk di lekk la rek. kon waaw mu ngi ko ne añi te xam ne yow sa koor déedéet da ngay jàpp bés boobu koor ko da nga koy fay boo wàccoo lii génn lii dugaat lii génn lii dugaat kon da ngay bàyyi da ngay jàpp bés boobu woor ko bu ñu woree nga fay bés bi mais bu ñu woree nga fay bés bi nga wàccoon waaye bu fekkee bi nga wàccoon nag lépp a génn dara dugaatu doo fay dara. léegi tey bu nu koo xam ni guddi gi bi mu tëddee dafa gént wala ci biir koor gi tamit bi muy nelaw ci biir koor gi dafa gént bi mu yeewoo fekk fi mu tëdd tooy ci góor est-ce que tamit koor gi day yàqu wala du yàqu. waaw avant loolu sax koor gi ci guddi gi la koy yéene waaye kenn du ko yéene bëccëg bu weeru feeñee tey ci guddi gi nga naan fas naa yéene woor weer wi yépp soo ko waxee nag ba bëccëg jot nga tëdd gént di sëy ak jigéen génn mën yu bi nga paree nga xool sa tuwéy sa mën yu génn de koor googu baax na doo fay dara du la ci topp waaw bu dee da nga koo gént waxuma da nga ko xalaat nag ay génte xalaat day benn waaw bu dee da nga koy xalaat nekk yaa ngi moom nga nekk di xalaat jigéen ba mën yu génn ji kooku da ngay fay kaafaara da ngay fay kaafaara waaw parce que da nga ko xalaat waaye bu fekkente ne nag dangaa tëdd gént di seeg jigéen bi nga génte di seeg jigéen bi nga xëyee nga xool dara taxu la ale bu la dara taxee dara warula ci waaw sangu rek yam dem sa yoon tey léegi tey xëy na ñu ñëw ñaari laaj ci jigéen ñi rek ñoom ñi nga xam ni ki nga xam ni moom ku jigéen ki dafa gis mbërëg moom tey ci biir weeru koor bi wala ci biir fanu koor gi lan mooy àtteem. waaw que jigéen ji nga xam ne dafa gis ngànt ci biir koor gi àtteem mooy na bàyyi woor su ko bàyyee ba ngànt li dog mu yéene waat kooku day yéene waat waaye du tëb rek woor de day yéene waat waaw day yeesal yéene ji mottali day fay waaw waaye bu di julli du fay du fay julli dana fay koor mais du fay julli li tax du fay julli
julli lu tax mu koy fay julli yi dafa bëri du ko fay maam Adama dafa mas a gis weeru koor maam Hawa dafa gis règle wax ko maam Adama maam Adama ne ko négal ba Jibril ñëw ba Jibril ñëwee mu ne ko kii de dafa gis ngànt doon ma laaj ma ne ko naa bàyyi ba gis na mu ne ko ngànt mu ne ko xaaral ma laaj borom bi mu laajee suñu borom ne ko kon du ko fay na bàyyi julli waaye du ko fay mu bàyyi weeru koor ñëw nag au lieu que ba mu ko laajee mu laajaat yàlla mu doyloo ndigal lu njëkk la ne ko nag nañ bàyyi rek gannaaw yàlla noonu duñ fay doo fay bi yàlla wax ko ne ko du fay julli du fay koor yi du ko fay nga wax mu ne ko dana ko fay du woor nag na bàyyi koor gi waaye bu ñu wooree dana fay fan yi mu yor ngànt moo tax bu dee julli du ko fay parce que dafa laaj ndigal bu dee koor dana ko fay parce que laaju ndigal dafa jëfe xalaatu bopp léegi tey dafa am soxna yoo xam ni dañoo am doom dañuy nàmpal ñoom it dañ naan wax fa dëgg yàlla nàmpal gi mën na ko booleeg woor est-ce que tamit l'islam da ciy ànd. waaw ki mënul woor ndax day nàmp xamoon ni jigéen li muy lekk ci la soow mi am su fekkee nag dafa néew doole bëriwul soow bu lekkul day gën a néew doole su boobaa nag sañ naa bàyyi ba doomam dëgër bu doom bi dëgëree nag mu doo ko fay day fay de du lelee day fay waaw su fekkee nag mën naa nàmpal na nàmpal ti woor xam naa nàmpal ti woor a leen gën a ndax bu fekkoon ne du fay woor moom macha allah waaye nag day fay après waaw après nàmpal gi day fay waaye nag ci biir nàmpal gi du woor du def dara bu demee ba nàmpal gi pare ba nga xam ne doomam dëgër na mu fay fan yim amoon waaw. macha allah am na solo yaakaar naa ni loolu mooy atte yenn yi nga xam ni jëm na ci koor bu fekkee aussi am ngeen yeneen laaj mën ngeen ko envoyé mën ngeen ko bind ci commentaire bu ko defee incha allah beneen yoon bu ñu fi dajaateeg oustaz waxtaanee ko oustaz xam naa dañuy leen di fàtte rek ni sunu gàmmu gi le 20 mai la incha allahu taala fële ca promenade des Thiessois incha allah oustaz Iran Ndao ak njaboot gi ñëpp gàmmu ngir sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko yonent bi ak ay saxaabaam ak ay njabootam maam Ibrahim ak ay soxnaam ak képp koo xam ni wax fa dëgg yàlla jullit nga te bëgg lu baax yow mii di seetaan sax bokk nga ci parrain yi kon di leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08